عن مثله كل خديم. خدم هو بخدم لا ثانية لها من الخدم ليست ثانية. لو يتم أمكان كوكوتا دمبلة كون بوبليجي مام دونغو موكو ليجي موي بي شيخ عبد الأحد مكي بي شيخ عبد الأحد مكي تقبل الله منه دي واخني bamou nekke ci geej ge di liggey ba ada bu ma sa di ñaan ku taxaw ci ginaam nak amin sax amuko won kon moy liggey bo mu xamne kenn japp ci waye nak liggey bi nga xamne mom la doon liggey bam dema gut ci liggey boba bam ca deme ba ñewit mu continuer diko liggey ba yalla wacce ko mu tambali ko ci ama asash 1901 1927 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
nga may liggey lo mu yassal diine ji yassal gi may yassal diine ji ak defal gi may defal jamono ma ngi lay ñaan ñepp jappale sama ci te ñay ñew di ma jappale ku ci nek bo ñewé fuma leena jappal fi rek nga nango japp fofa يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله كما قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصر إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله يا الله دا بغ دا داي ليغيلو يا الله دا سانتان ليغيي ساك اي جوريم بغ نك ييب جابلكو سي ليغيي بوباي شيخ الخديم نك مو دونون جوريم دي الله tanon ci xarnu jinni ak ñentelu témèr ngir mu liggéeyal ko manam mu yéssalal ko diiné touba liman balagha al-mi'ata ar-rabi'ata ba'da al-fi ñu ñu wax né li ñu liggéey moy yéssal diiné diinun siwa islamihi la yuhmadu 'inda al-ilahi wa bihi mujaddidu fa nawaitu ma yajdidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu mu waxne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moko feñu jox ko ndigal ci mu jangal nit ñi par len xam nga diine buñ ko day yeesal seuy sambay taw yalla am dana wax ne diine ci bopam ya yalla wacc mu ne muy alquran jaak sunna sa ndigal ya ak tere ya ak atte ya lolo mom du magat waye deg ga ko nit ñi deg ak jefe dañ koy jefe lola mom lañuy dem ba dootu ci amati pasteur ba dootu ko defat ni ko wara defe su boba fofu la liggey bu jëm nga xamne kon jamono ju ne kay yeesal la manki ci jamono lay motuli deg ngeen ko ba tay ci seyid sam wax ne mujaddid bi jëk moy sayyidina omar ibn abdul aziz mo ñëk yeesal ci xarnu ñaarel bi ci gadaay gi xaru bu jëk moy xaru yoon ci bek sahaba yi bu ñëk yeesal moy bu ñaarel bi da ñëk yeesal moy sayyidina omar ibn abdul aziz koka lam doon yeesal moy politique ak yeesalam ci politique li jëmoon manam ni ñuy yilifé ay nit ni ñuy doxale ni njiit wara mel da fekkon bobu njiit yi wacc aw yoon wacc aw yoon ba xamatu ni njiit lu baax nga xamne julit yi
bañ xamé bañ amé ñent njit yu jëk sayyidna abubakar sayyidna umar sayyidna usman sayyidna ali sayyidna usman ñent ñi bañ jallé ñoy al khulafa ar rashidun ñawut yonent bi ta tek san tank fam ko tego bañu ñe jallé amatuñ won ay njit yu mel nona ba jamono xamatu njit yu bax nu wara mel ba mu ñewé mu yéssal diina manam wone wat kilifa nu wara mel bobé nak ba jamono Seyd Touba ku ñew ku ne la manki ci jamono rarta loola ngay indi wat bam dundat Seyd bi radiyallahu anhu bu ñewé jamono mom lim fekkon nu manki moy lepp ndax moy xam ak def ji sel ak wiar ha dina ramu ñete yu mom xam ak def ji sel ak wiar ak jikko rafet lool la fekkon mu manki wax nako hadha wa inma alayhi al muqtafa لكثرة الجهل على الناس اختفى وتبع بها سيرة الصحابة ذوي الهدى والنور بالإجابة عهد الشيوخ ذوي الهدى التقى والعلم والرسول دال تيتك لم تيتك ونوات دق دق من نكتك كون أجندم أجرير أكيدا موتسارون في جمعنا جيد كون نكا خم ñak xam mo dajol tap jamono waye ñak selal ci ñay jota jëf ñak xam bay jëfit ñak selal yaatu won na lo ci seen biir gissal ci borom xam xam ya ci kaan ya ci foore ya rawati ci mbolo mi ñak selal ci bu ngey jëf waye nak jikko yu rafet ak yara teggi nit lu manki lol la won ñaar yoyu nak bu manké ci jamono manam ñak xam ak ñak ko yar ak jikko yé fet la koy défar moy jangalé ak yar motax yoonentou bi saasam digël ko nakona jangalé digël ko yit nakona yar ñaar yoyu lako digël tamina aja ibnu abdullah sallallahu alayhi wa sallam allah باقٍ أضاء أرضه بالأولياء إلى القيامة كل ولياء سنته وصانها عن بدع تبشيره خديمه بفسدع أمره صلى عليه الله بالآل وصحب مواله بأن يعلم المريدين ومن يقبل منه النصح من أهل الزمان كون ليكو نيكو جانغال ليكو نيانت نيكو ديغال موي نا جانغالي na jangal mbollem ñew aji ci mom yaakar ko ak kep ku bëgg xam na leen jangal ci majmo bi amna fu muy wax ne yoonte moko ne fastaghil bitadrisi bitalim bitalim muridin alladhina asartahum bitadrisi wal iqra fastaghil bitadrisi والإقراء ورب أصحابك بالهمة وعامل كل شيء شخص بما يليق به نيان ينتي سا سموكو ناي سيتي جيب نانكو جيني تي جانغال طالبين اك يار لين تيته لولو تخ ni wax ne inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan khadiman wal muhaimin shahid gis nga ci baye ni ñaari xet liggey ñep wax nako ci inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa lool moy jangale ak yar abdan khadiman moy liggey bi mu def mom dong tekel dimbal ko ci kon ligey bobu ta moy jangal nit ni ak yar le manam defar jamono soppi jamono bam mel niko yalla beug niko yalla beug ligey bobu
daf ci soxla won ndaw ni ligey bob daf ci soxla won ndaw ni ndax kuy jangale ndaw nga ngay bëgg jangal ndaw yi lañuy jangal yar it ndaw lañ koy def yar mom moy jubanti dañ koy mengalé ak fuddu fuddu ak ciar bu toy ciaru garab fuddu ciaru garab ciaru garab boko bëgg fuddu ca bamuy noy ta toy ca ngoy fuddu waye so baye bam dijj ba toll na wara toll ba nopi ba wow dang koy dam rek kon bok ginaaw yent bi ko digel mu jangale tayar ñam wara jangal modi ndaw ñi ñam wara yarit ya ci jitu moy ndaw ñi kon ñam la soxla ndax liggey bi muy def ci ñam la ko wara def kon soxla won na len waye liggey bi muy def dafa soxla won ñuko ci jappalé ay ndimbal ay ansar dañu am katan ak jot buñ ko mëna dimbulé moy ndaw ñi kon soxla won na len ngir ci ñom la wara liggey ci maran ci ñom la wara jëmele la upp ci liggeyam deug la dañu ci ñom rek ko gëjë wala la upp ci liggey ñom la ko wara jëmele kon soxla na len waye soxla na len ndax ñu war ko jappalé ci liggey bu muy liggey kon bok Serigne Touba da soxla won ndaw ñi soxla won na len su fekke dañu noddu may sa taw fo bu ñu wax وجبت وجهي ساخن بن من الله هجايا من اساس من الى الله وجبت وجهي ساخن بن من الله هجايا من اساس من الى الله
ni ci tombe ñaarel bi moy soxla gi nga xamne soxla gi am seydou wa soxla won na ko ndaw ni ci liggey bu do liggey yalla ndax lepp ci liggey ba ci ñom la ko wara jëlé waye liggey bi dafa laaj ñu ko ci jappalé ci ñako té ñako wara gëna man moy ndaw ni mo tax ko soxla won na lu mo tax yalla ci tamu ñatal bi nak moy bi ne soxla wona leen seydou ba wona ndaw ni ñu wisi ko ci wotam bi te jappale ko dama ci tazim ci shuban ma wax naan tanabahu ya ayyuha shuban qadakum ila al-huda al-mannan fi anna sunnat nabiyyina al-amin عليه أفضل الصلاة كل حين كادت ترى كرسم دار قد عطى في ذا الزمان لمضي الخلفاء وتبعتها شيخ الشيوخ ذوي الهدى والنور والرسوخ سيف بعد من يعمل يعمل يا الله ومك يومي نجيبك لكن أنا اليوم jamono ji ñu tollu yaqku na ko la ngeen yëmne ñi ngi tollu ci jamono ji yaqku juma ta defa ndax sunna sayyidina nabi sallallahu alayhi wasallam bu ñu ma misal bu ñu kër ñu la jant na kenn kenn dekkatu ja maram ñepp wacci nañu lepp ci nit ñi wacci nañu sunna yaronte bi sallallahu alaihi wasallam nekati ci la ko waral moy ay njiti diine yu mat la di ron ay njiti diine yu mat la di ron yo garetul da la roy bay nit ñi bayyi sunna fak ay dina rafetal ko rafetal ba ñu niru dara tab dara dila ci nak dikel ke dara ko bu la jamono sol te yalla ba gi wulo non jamono kon lu ma ta soppi la motax ma jog beug soppi jamono bu la lat sunnas yarante bi